ci yéenekaay yi. Abdoulaye Bob Yalmid Nafio. jërëjëf Mekhemen El Hadji Mouhamadou Biteye. yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien. ma ngoog yéenekaay yu bari sax xëyandoo tey wutali assemblée nationale foofee nag Walfadjri Quotidien jiitu na fa di ñu dégtal li nga xamante ne moo mun a indi gatsa maanaam jaamarloo gu métti war naa mun a dox ci diggante nguur geek ku jeeg politique bi yéenekaay bi ne la ko waral mooy nguur gu bees bi Bassirou Diomaye Faye yéene mooy tasar au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental loole nag la majorité ba ne ca assemblée muy waa Benno Bokk Yaakaar ne duñ ca dal ba tax na ci plénière yi suba incha allah dañ ko waxtaanee bugan gi dañuy jàpp ne nguur gi fi ne dafa jaawaat les priorités yi am na feneen foo xam ñu ngi ciy soxla nguur gi ci jafe-jafe askan wi ñu bëri nelawatuñu ba yandoor ndax ñàkkum kaaraange fat bakkan yi bëri lool mbëkk maa ngi nii mbënn maa ngi yot Sénégal ak yeneen fa la nguur gi waroon a jublu fa lañ ko doon xaaree waaye tey jii xaaruñu ko muy tas ay kuréel yoo xamante ne ci jamono ji mënoon nañu jëm ba ca kanam. Le Quotidien yéenekaay. Le Quotidien convocation section extraordinaire ci assemblée nationale bokk na ci jaay doole gañu ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wane ci assemblée nationale bureau assemblée sax ëllëg incha allah lañ leen wóolu bokk na ci njiitu réew mi sàkku ñu tas lii di au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental yéenekaay bi jox kàddu gi Moustapha Diakhaté ak Alioune Souaré jot nañu amal njàngat ak taxaw seetlu ci doxalinu nguurug Bassirou Diomaye Faye mi jëm ci bëgg a tas assemblée nationale. lu lettre bi bind tey le mandat. le mandat mu ngi ñuy dégtal dissolution tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental ay député yu bennoo laaj daal di sampu ndax dañ ko jëfeem déet mu ngi ci yéenekaay bi di le mandat ci xëtam bu njëkk. las yéenekaay. las ne assemblée gàngoog Benno Bokk Yaakaar fippu nañu ci kaw njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye bokk na ci ne duñu nangu mukk leen jaay doole ku leen noot jalgati li nga xamante ne mooy doxalinu assemblée nationale tas yooyu le kuréel yama lim léegi daanaka ànduñ ci jamono ji yéen cabinet lu bëri nag mun naa nuyoo ëllëg ca assemblée nationale. l'info yéenekaay. l'info ne moo xam nga jël au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental ñaari kuréel yi le daanaka ñoom ñooy kenn bëggun ci réew mi ñu bëri jotuñu leen a sopp ndax dañoo gis ne daanaka seen taxawaay demeewul noonu yéen cabinet di l'info nag jox na kàddu gi askan wi ñu ngi ci joxe seen xalaat mu ngi ci l'info. critique yéenekaay. critique Bougane Gueye Dany la xëy dalal njiital gëm sa bopp le jàmbaar yekk na lu mel ne xeme nguurug Bassirou Diomaye Faye xam le ne nguur gi fi na tey pagaaya fi am bokk na ci tas au conseil ak conseil économique et social environnemental daanaka doonul lu jàmp ci jamono ji am na leneen lu jàmp te askan wi ñu ngi ko ci xaare ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ndaw ñaa ngi sanku ci géej gi bokk na ci mbënd maa ngi ne këtt ne jonn ci gox yu bëree bëri ñàkkum kaaraange geek yeneen accident yi yaa ngi bëri te loole nguur gi waroon caa jublu ci lu gaaw te mel na ni def ko faf woon ginnaaw soxlaay askan wi moom la tànqamlu Bougane Gueye Dany moo ni waxee mu ngi ci yéenekaay bi di critique. Source A moom xëy duñu dégtal la xew ca ONAS am nañu ci addu Thierno Alassane Sall jàpp ne ONAS googee dossier la goo xamante ne waruñu caa teg conc nañ ko teg ci penc mi askan wi xamandoo la ca xew bokk na ci gis ne na ca jor gi ñu dénk wàllu ndox meek assainissement docteur Cheikh Tidiane Dièye ñam ca doxale tey na xel lool Bougane Gueye Dany nag dellu siwaat na ci priorité yi nga xam ne ñoo xaar nguuruk Bassirou Diomaye Faye koom-koomu Sénégal gi sa ngéem ñàkkum kaaraange geek géej ga dex bay tàmbalee ball ca fleuve Sénégal ak yeneen ak mbënd mi nguur gi ci lii la waroon a jublu ngir saafara jafe-jafe askan wi. Tribune yéenekaay bi di Tribune El Hadji Mouhamadou Biteye mu ngi ñu dégtal Woodside jot naa clamé ci yoon nguuruk Sénégal gannaaw yatu impôt gañu ne moom la ñu teg ci ndoddam nguur gaa ngi koy sàkku mu fay l'impôt gu toll ci ñeent fukki milliards ak benn loole nag la ñu gis ne jaarul ci yoon ba tax na daanaka jaarootuñu taal diggante nguurug Sénégal ak entreprise australienne googule di Woodside leneen ci xibaar mu soxal dossier Fatou dem si yàlla Aziz Dabala Nabou Leye ak ñanca fegol juróom benn ci ñanca jot a tudd jot nañ leen a déglu démb ca tribunal bu Pikine waaye nag am nañu retour de parquet det nañ leen a delloo fale ca commissariat central waaye nag kon kaleen juróom ñaareel di Fallou Diop mujjee nañ ko teg loxo mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Tribune. Le Soleil yéenekaay. Le Soleil mu ngi ñuy dégtal lu aju ci ndox mi ndox mu sell askan wi mun ko jotee fépp ci réew mi bokk na ci fanweeri dogal
yoo xamante ne tukkee na ci ndaje waxtaan googe premier ministre Ousmane Sonko xamle ne financement gàncax xayma toll na ci junni milliards yu toftal juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ngir fexe ba askan wi mun a am ndox mu sell te doy mu ngi ci yéene bi di Le Soleil. 24 yéene kaay. lu aju ci wàllu transport aérien bokk na ci ndax El Malick Ndiaye dina mun a doon ki sauvé Air Sénégal ak jafe-jafe ya muy dund ci jamono ji yéene bi di Dakar Times ne Mimi Touré am na ndombol tànk bu bees takkal nañ ko moom la ñu tàbb bees au représentant bu président Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci yéene bi di 24 heures. ñu ñëw ci yor-yor yéene kaay. yor-yor bi mu ngi ñuy dégtal agence sénégalaise de la couverture sanitaire universelle bokk na ci koppar yañ ko xaymal te mu ëpp téeméeri million yéene bi dikkaat na ci googule agence ak na muy doxee mu ngi ci yor-yor bi. enquête yéene kaay. enquête xëy duñu enquêtal Mouhamadou Biteye loo xamante ne daanaka fës na lool ci askan wi koo gis mu ngi ngàbb téléphone am sëgg ci téléphone am dina jafe lool ngay wax ak moom mu tontu la yéene bi ne fu technologie toll ak téléphone yi daanaka njat nañu askan wi ndax soxla yi demeetul noonu kenn ku nekk daal sa téléphone mooy sa soxla yéene bi di enquête nag moo ci xëy defal enquête gu yaatu fu téléphone toll ak doomi aadama yi. 1xBet waa Gala Gazelle Warga Ndayane ak ceebu Ndayane ñu leen doon may li ci yéene kaay yi. jërëjëf Abdoulaye Bopp li leer ba leer moom mooy ba kër yi bàyyee teg ndab ñëpp sukk boobu la waxtaan jeex ci ëtt yi. waaw te fa la réeroo tàmbalee am. waxtaan amatul léegi ci ëtt yi waxtaan amatul fenn kenn ku ci nekk da ngay nekk ci sa ruq gàddu sab téléphone. jëkkër ak jabar sax dañuy liggéeyi wàcc au lieu ñu tal seen bopp kenn ku nekk ci ruqam jàpp téléphone am. waaw doom ya beru ak seen téléphone. voilà te doo xam nag la ñuy seetaan man loolu rek moo ma ci tiital. te itamit yàq na lu bëri la ñu xamee woon société bu Sénégal. ci waxtaan penco diisoo loolu amatul léegi da ngay dem ci xew sax jàpp ne xew ba daanaka waroon nga caa gis sa mbokk. waaye du feeñ ndax ka nga yaakaar ne mooy sa mbokk du la tal ma nga ca téléphone ba tax na am na lu mu defar am na lu mu yàq mal nécessaire. kéemaane na Abdoulaye Bob cant ak ngërëm ñeel na la mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar suba si laata ñuy ñaanalante. jamono ji Sénégal mi ngi mel ni Seras ñaari fan ñett ñu rey doomu aadama nji mbiru Aziz Dabala ak Waly ga mu dëkkandooroon coow li ñu ngi koy coow te jeexagul gannaaw rek ba ñañu ca tuumaal amee ab retour de parquet waa Bargny ñoom jot nañ seen wàll ci nar wi ak waa Grand Yoff fenn fu ci nekk rek ñu rey fa ab doomu aadama. askan way yeewoo ca Île à Morphil ne la watuñu bay yandox ci jamono ji tiitaangi gu métti la ñuy dund ndax ragal rek jamonoy nawet gi ñu nekk seen dex gi fees del ba wal ca seen dëkkuwaay yëpp moom moo tax ñuy sàkku ndimbal ci kilifa yi rek balaa yëf yee ëppi loxo ci lu dul yàgg dara rek groupe Sénégal dina jox nag courant lu toll ci junne ak juróom-ñaar téeméeru dëkk njiitu ASER moom moo ko xamle Jean-Michel Sène teg ci ne li ci gën a neex mooy ne rek genn wàll gi yëpp nag ay këru liggéeyukaayu doomu réewum Sénégal lañ ko fas yéene jox ñu def liggéey bi mbokk yi li boole woon nañ ci xibaaru tàggat yaram àndoon ceeg Mamadou Dieye ma tàbbi ci ñaareelu xaaju xibaar dalaloon Abdoulaye Bopp mu jàngaleen li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyndoo tey ji mu doonoon li fi rusé ci xibaar ci suba si ci kàddu gi El Hadji Mouhamadou bi tey ca xarale gi Famara Diédhiou di leen ñaanal mucc gu sax te ànd ak wér yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu